minutes fii c'est pas ay RFM matin man kii gis nga yow booy Pikine bi il est pas encore il est 2 boo duggee fii tu nous fais perdre du temps on va continuer ba 2. sanctionné leen ma sanctionné leen ma ci surement mais 2 jours la nga dem muy liggéey see silettement. sanctionné leen ma. tey Rose la may gis nga ko. bu fekkee bu ngeen ma sanctionné lendemain bi du ma indi sama lettre de démission wooy leen leen ne sanctionné leen. Fall nga bëgg a dem RTS. 2 minutes fii c'est pas ay RFM matin man kii gis nga yow booy Pikine bi il est pas encore il est 2 boo duggee fii tu nous fais perdre du temps on va continuer ba 2. sanctionné leen ma sanctionné leen ma ci surement mais 2 jours la nga dem muy liggéey see silettement. sanctionné leen ma. tey Rose la may gis nga ko. bu fekkee bu ngeen ma sanctionné lendemain bi du ma indi sama lettre de démission wooy leen ne sanctionné leen. nga bëgg a dem RTS.